tabarakallah ñu ngi leen di sante di leen gërëm di sante yalla ci bërepp bi ñu jullé nga xamni ñu ngi janoo neewi tabarakallah seigne abbas ci xelam bu reey ba mu ñew tabarakallah xalatal ñu bërepp bi tabarakallah ak imam yi fi nekkon ci reuy suñu seigne lamu waddi jëpp motax tabarakallah ñoñu ci sen tank lañu jaar rek motax tay ji tabarakallah ñu sante yalla ndokalé wa sénégal yépp ci julli gi nga xamé di def nañu ko waye nak dañu xamal sénégal yépp tabarakallah ñi julli demb am nañu julli ñi julli tayit am nañu julli ñu xamni li fardu ayni la kenn ku ne sa bop nga koy defal jarul de nga wax ju bare motax ci bir ki bi nak ñu xamal ni nak kori fetu julli ñi la té itam dafa am luñu jangal ci bir limuy jangal kori limuy jangal moy di joxé neew ju doole yi kori limuy koor limuy jangal moy muñ waxna ni muñ boko deful moy indi sacc muñ moy indi dem ci jabar jambour moy muñ moy indi am lu naqdi de nga fessel ko ba dug kasso lolou ku muñul moy def lolou benen be itam ñu gis ni tabarakallah senegal dafa am lu fi doy war moy ñaka yar dafa bare senegal ñaka yar bi suñu mag ñi jangalu ñu won lolou ñaka yar bi lolou moy lan moy wax ju ñaaw te senegalais dinaay wax ni fo julle ñaanal bu la senegalais geureum buñ la yeureum xam nga ke senegalais kenn rek lañu bayyi moy ku dé bo déwé dal dafa melni dañ la iñaanu won dund gi koku lañuy geureum xol koku lañuy yeureum senegal kan lañuy yeureum ku fal won ba foliku dañu lay yéna foliku gi sax motax de nga motax duñ la xassati de nga di la tag dañ ñu ko yéné senegal ku ñu yeureum ku dugg ci kasso bo duggé ci kasso senegal koku lañuy yeureum parce que dañ lay yéné kasso bi li nak bo démé ci net yi nak war nañ ci jël ay mesure te yo jaam wax nañ ci khutba bi ni dafa am lu haram xam nga mo haram moy julit warul wax mbokk julitam lu bon te dina wax toujours way politiciens yi andala ko la neex waxal ci jukom ju rafet lo xam ci mom waye bul xass kenen politique bobu lañuy ñaan senegal doxale nonu yow comme ñu ngi ci jamono election dañuy ñaan opposants yi dañ wax sen programme te bay xasse yi de nga ñu ngi ñaan tam pouvoir na wax programme am ak réalisation ñom ñi def te bay xass opposants yi ñu ngi demander tam président Macky Sall diko ñaanal diko gërem diko ñaan itam yërmeur yi gëna yokku ma nga wax itamit waxon nak fi daw ci Eid bi ñaanon na ñu bayyi tabarakallah Karim Wade ñaanon na ñu bayyi ko ndax neewon na ni prison de solution prison wa tribunal nañ xol ni prison de solution nañ wul yenen solution motaxit Khalifa Sall mi nga xamé ni mi ngi ci prison de nga man damay wax jamono bu nek prison du waxuma du place kilifa waxuma du place ku bax waye du solution waaw ma ngi ñaan dal bu fekké na am nañu ben possibilité pour mu genn de nga ñu continuer ki bi pour mu def campagne am lolou la président ma ngi la kay ñaan ci tabarakallah ci suñu digënté ndax yow xam nga yoy yépp tabarakallah li dal mo doon kaddu yi di gërëm wa presse bi yépp waye tam presse bi tam ma ngi leen di conseiller tam dama leen di conseiller mo xam presse mo xamé télévision la wala radio la bu nit waxaté lu bon ngeen censurer ko bañ ko génné bu ñaaw def amaté tam ndax yeen kat rôle bu reuy ngeen di jouer de nga té itam ma ngi wax radio yi ñoñ nga xamné ay njabar kat lañu ñu ngi yak senegal man kata way ñu ngi geri ge xam guérison yi ñu ngi ray nit ñi ñu ngi yak senegal de nga guérisse yi te lima jaxal pharmacie dañ leen téré pour ñu publicité comme dañ leen téré pour ñu publicité kon ñi am ñoo xam nañu joggé guiné ñi joggé mali ñi joggé gambi ñew déggu ñu sa wolof campé rek dem ci radio yi fay xaliss de nga bu ñu yewu suba fo fess del lool daal ma ngi ñaan gouvernement senegal nga xam ni rew la yor ñaaral ba gouvernement senegal daara yi taxawalu bi metti na xalé bu ndaw di wëndelu warna am age yo xam dal ku ko wëndelu état daf la wara dé yob laaj say parents yob lu ci sen kër lolu état sénégal rek la am dem na dëkk yu bare mos ma fa gis xalé bu amul 10 ans di wëndalu di yow wa nek ci garage yi jëgë fa nek ay bandi lolu dal lañ doon wax tabarakallah di gërëm ñëpp tabarakallah presse bi fi tew yëpp di ziar ñëpp yalla na yalla tawfiq sénégal yalla fi yalla def natangé yalla fi yalla def jamm yalla fi yalla def xéewal gu réré ba ñëpp dund ci jamm wassalamu alaykum.